di leen jaajëfal bu baax war a ñëw tay ci ay leeral ci génnub Cheikh Omar Diagne comme ni ko nit ñi xamee depuis quelque temps maag moom dañu juyoo yoon li tax may wax juyoo yoon nag man principe lay ànd ak nit man kiñ ne dafa dàq tooñ fekk tooñul ma gis man damay wala wanuma li muy tooñ ma gisal ko sama bopp damay jàpp dama koy dogal ngànt ba ci bi nga xamee ne jamonoy màggal gi loolu mu defoon gàntal ganu sëñ Touba yi comme ni ko sëriñ boobu doon waxee acte boobu sax Cheikh Omar laa ci àndaloon parce que man dama génn wax ne loolu dafa dàqante njàngalem sëñ Touba ci bi nga xamee ne yoonu murit soxla woon nañoo tabax jumaa ji laata sëñ bi di dem c'était en 1926 bi nga koy sumb ñu ne lii ay gros œuvre la parce que état daf ci war a jàpp moom mu gàntaloon yenn mag ñi loolu jaaxal leen mu ubbi leen ci ginnaaw bi mu ko defee maam Thierno Ibra Faty daanu jël joxe àddiyee 128 000 francs mu digal frais yi ne leen nañu participer kenn ku ci nekk lu mu néew li ñuy wax 140 ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ñaar fukki junne ak juróom-ñett maam Cheikh Thierno Ibra Faty waaye ñi barkeelu ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett biñ koy dajalee ba mu bari lool ci jamono yooyu wax nañu ne jege woon na 5 millions mu ne leen lu ngeen di defee leen ko nii noonu nag nga commencé gis yoonu murit di barkeelu. mais pour rek résumer sëñ Saliou ba ci mujj ci doomi sëñ Touba yi muy sëñ Saliou dafa am lu ma waxoon Abdoulaye Wade nun day la sant lu dul li nga xam ne moom la état warlul ab dëkk booba Abdoulaye Wade bëggoon na lu mu bëgg a taxawu Touba waaye dafa gàntal yenn yi mu ne ko lu dul tali bu ñuy jaar ndox mu ñuy naan courant bu ñuy niitoo ak raglu yees di fajoo maanaam hôpital ak kaaraange lu dul loolu rek dañoo taamu daal defal ko suñ bopp kon loolu dafa dàqonte ak njàngalem sëñ Touba waaye dàqonte ak kàddug sëñ Saliou gi nga xam ne moom lañ fi mujj a dégg ci doomu sëñ Touba loolu nag buñ ci continuer bañ xëy tey am ñoo xam ne dañu bëgg a ñëw di laajte ay ñu leen dalalal ay këri gan man dama d'accord ak Cheikh Omar mu bañaloon leen loolu waaye bañal bi la ko génneeg loolu leneen la kon position boobu laa ci am. ci jamono yooyu nag ñu ciy waxtaan ba bés ma am ku ma bokkal jotaay maanaam mu ne ma yow noonu sëñ Touba yi ngay àndal nangam comme tak sans Cheikh Omar noonu sëñ Touba ak tamit sama jëmi bopp ñu bëgg ma def koy ànd ak noonu sëñ Touba loolu naqari ma émission bi jeex ma ñëw du ma waajooju pour wax leen li ci gën a gàtt waaye damaa toog 72 heures man ndekete waajooju moo ma yey li tax mooy dafa bu ñuy wax Mass Niang ci Facebook bi lañ xamante mu yónnee ma vidéo Cheikh Omar boo xam ne ça date de 7 ans man nag nekkumu ci naan ay non loolu lu yàgg la woon wala dara mais lu yàgg loola teewul woon jamono boobu maa ngi ànd ak moom te effectivement man waruma ànd ak ku ma jàpp ne noonu sëñ Touba nga lu tax ma jàpp noonu sëñ Touba ci gàtt xam-xamam soit maanaam ma nangul ko gànt mu bañ a nekk noonu sëñ Touba mais kon muy ku gàtt xam-xam di ko xat xol kon bu boobaa parce que nan ngay defee live benn nit dugg ci wan la ne murid la ne la ubbil sa xol bi jéem cee def sëñ Touba moo gën nga ne ko man maa moom sama xol defuma sëñ Touba sama xol maam defuma ko sama xol maanaam pourtant yow li wolof di wax loo may say bañ mosal ci say soppe ndax jukkoo ni mel ndax saa wolof mi ngi ñëw di ànd ak yow sa manifestation bu ñëw mu risqué liberté am parce que mën nañ koo jàpp parce que am na fu baree foo xam dañ ko jàppee man mooy maa jàpp parce que dawuma mais suñ borom mu suturaal ak keneen ki nga xam ne mi ngi doon a murit di la déglu di la bége nga taxaw ne ko bëgguma nga ne ko sëñ Touba moom sama xol defuma ko ci. gis nga nit dafa am loo xam ne ça ne se dit pas sama boppam ma la gënal du bañ naa la bokkut ak bëgguma la dem bay yegg si di yëkkati tarixa bi mu bokk ne ñun high class la ñu nekk ñun nekkuñu ñi nga xam ne dañuy def lii di def lii kan la ci jublu booba am murid lay waxal wala ku mu jàpp ne murid la mais yegg sax di wax ne ci koo xam ne di sëñ Touba daal ne koo xam ne il est loin d'être un parfaite créature bu ne woon sax créature bu ñu ko xasee wax doomu aadama dugg na gaynde gi dugg na sa njombar mi dugg na xaj bi dugg na mbaam mi dugg na léegi nag boo taxee nit ne il est loin d'être parfaite créature waxuma la sax parce que bi ma koy yëjji am na ku ma ne waaw sëñ Touba boo xoolee yonent yi buñ jàllee xanaa ñoom ñëpp nit duggan yonent yi ma ne ko non il est loin d'être
parfaite créature même bu fekkoon créature bi nit rek la ci jublu jëlal 8 milliards yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi tey ak ñi dee di diggante suñu génération bi ba ci avant ba ci aadama est-ce que duñ mat 20 milliards léegi bu ne il est loin d'être meilleur ci nit ñi sax ca suuf a suuf plus bas que bas waxantuma laak mbindeefu yàlla yi parce que wax day am sens bu kenn di jéem a utal lay kuñ ne professeur nga ne la borom xam-xam la yow yaa war a xool li ngay wax ba nit du ci dégg lu mu jafe-jafe kon vidéo biñ ma ko tegalee am naa lu ma naqari mooy ki nga xam ne daan naa ko fréquenter pendant ay ati at ndeke gis-gis bii la am man ci ki ma gën a fonk muy sëñ Touba loolu neexuma loolu dèjà leneen la léegi nag ñu ñëw ci conférence bi mu defaat après ba nga xam ne ci la doon wax naan mbindum mag ñi du lu nangam dañ ko war a jubanti ak lay yi ko nit ñi di waxal chaque fois ñu ne ne xamoo leen fu muy waxee kawe na mais fii muy waxee nag moom day lu ma xam muy li nga xam ne mooy les tirailleurs sénégalais am na fu mu waxee dëgg damay njëkk a wax loolu muy le mot tirailleur bi ko Faidherbe bu di lee def am na sax fu mu juumee foo xam ne du dëgg mu ne 1854 alors que c'était en 1857 103 ans la dund foofu it danaa ko jubbanti na yëraat téere yi mais fi mu waxee dëgg mooy le mot tirailleur bi nga xamee ne tey ñi ngi joon jóg di dal ci suñ kaw maam yi waaye moom lan moo taxoon muy wax muy célébration Caaroy 44 ñi ñëw Caaroy 44 ñu leen di fal daf ne ñooñu xaalis leen yëkkati parce que li ñu wecceeku tollu noonu moo tax ñuy xeexoo ba ñu rey leen kon ñi muy waxal kon mooy tirailleur 39 45 muy loo xam ne dafa leer muy ñooñu léegi nag ñooñu yow lan la ñu def ba nga war leen a mën a tuddee ay traître léegi nag dafa am loo xam ne am na évolution mooy le mot tirailleur li ñuy wax espace am na sax ñu ñuy wax lapato bu ngeen ko gisee mooy koo xam ne bu tubaab bi ñëwee mënta wax ak nit ñi mënta wax wolof yow nga mën a dégg tubaab di leen maanaam nekk guide tey lapato mooy comme genre antiquaire tubaab yi nga xam ne dañ daan ñëw fii buñ ñëwee nga dem di nekk seen diggante di leen jëndal ci marché bi li nga mënta jënd am na ay Chinois yu koy def Chine mais am na ay sénégalais yu koy def Chine am na yeneen làkk yu koy def maanaam tey sénégalais bi jóge fii dem Chine xamul dëkk ba war a jënd dem magasin bi xamu fa nga yóbbu ko fa mu war a wax nga jëndal ko mën koo defal ak yooyu loolu moo di lapato am na ñoo xam ne biñ ñëwee suñu yenn maam yi tudd nañu lapato après loolu ci la waa ji defar ki nga xam ne tey moom la ñuy wax Louis Faidherbe daal di teg les tirailleurs yooyu nag am na ci ñoo xam ne tubaab bi comme ni mu ko waxee buñ daan ñëw di xeex ak benn buur wala di xeex ak benn nangam ak nangam ñoom dañuy taxaw parce que dafa am ci ñoo xam ne dañoo bindu ci tubaab yi nekk ci armée bi comme ñi nga xam ne mooy français yi waaye ñoom ñu di leen jox ration lan moo doon seen ration si ña nga xam ne mooy ñu njëkk bi ñu déparé mooy 5 kilos par jour ni fas wi di yéeyee pepp mu tol noonu doon nañ ko ci jox ñoo xam ne noonu lañ leen jox alors que bu dee ñeneen ñi nga xam ne tey mooy militaire tubaab yi parce que tamit lim naa wax ne ay ñaar ak ñett général beeg yooyu loolu tamit du dëgg am na ay tubaab yoo xam ne ci biir xare bi lañ doon nekk bari parce que am na ci benn guerre boo xam ne bataille de Guigis li Lat Joor rey ci ñoom lim leen rayal rek ñoo xam ne ay der yu xonq lañ mat nañu 103 personnes te alors que ñi ciy der bu xonq ñi ngi matoon 140 kon daanaka kon Lat Joor xawoon na leen a jeexal mooy ci la bataille de Guigis loolu noonu daf ci nekk. léegi nag bi ñu ñëwee nag ba première guerre bi ñuy wax 14-18 nag ci la ñuy ñëw li ñuy wax kar jàpp léegi dañuy ñëw ci canton ne képp ku fi mat waxambaane jox ñu ko ci dëkk boobu am ñoo xam ne dañ leen di wax ne ñun kat français ñu moom parce que dafa am évolution boobu la xaw a weesu ci kii mooy fi ñu ñëwee tey di xeex ak yow pour moom fii ak bi ñu demee ba moom yilif mbir mi am ci seen armée ñoo xam ne ay tirailleurs waaye bi ñu demee ba am xeex boo xam ne ñoom waa France ñu xeex ko dañ cay tuuti waaye même bu ñu jëlaatee li ñuy wax les tirailleurs ci ñoom ñi nga xam ne ci seen lañ nekkoon dañ cay tuuti mais ñuy dem li ñuy wax kar jàpp dàq jàpp ay nit di leen kar teg chef de canton yi ñëw ne la da ngay dem guerre parce que réew mi dañ koy song bu Allemagne jeexalee France suñ paree ci ñun lay ñëw kon boo défendre boo toogee it xeex bi musiba mi dana ñëw ci kër gi loolu moo ci nekkoon. am ñoo xam dañuy daw ñu leen jàpp mais am ci sëriñ si ñoo xam ne bu dee li concerné 14-18 dañu daan bañ am ñoo xam ne dañuy nangu parce que convaincre nañ leen ci ne ñii dañuy xeex pour dëkk bi
mën naa la wax rek boo xam ne bu sëñ Touba nga xam ne bi ñu ñëwee bëgg ci jël sëñ bi dafa bañ googu mu bañ bokk na ci li tubaab yi wax mooy dañuy jàppaat sëñ bi dañ koy yóbbuwaat exil. ci la ñu dem Daaru Muxti wax ko maam Thierno Ibra Faty maam Thierno Ibra Faty ñëw njaareem wax ak mag ñi wax ak donga yi ne leen sëñ bi dañ koy yóbbuwaat sinon tel que nit ñu ko waxee ak yu demee noonu moom mu commencé nit ñee ñëw di volontaire ne bind ma. boo xoolee doomu maam Seera Fall ci la bokk sëñ Fallu naroon naa bokk ci ñu ñu yóbbu mais yeneen i nit ñoo volontaire ne dañuy dem ci place am loolu nag mënoo ko dindi sëñ bi mu yégee ne fekk mi ngi ci kër gu mag bi mu yégee loolu laaj ñu ne maam Thierno moo nekk ci penc mi mooy jël recruter nit ñi maam Thierno am na fu mu yeggoon ak sëñ Touba foo xam ne yaakaar naa ñaar képp nga mën a dégg loo xam ne sëñ Touba gisee na ci nii mu gisee ci neneen te teewul sëñ bi da ko cee fekk si. muy bi sëñ bi bëggee jël doomam jox ko kenn ci ay taalibe ñoo xam ne dañu kaste maanaam ki ñuy wax tey maam Cheikh Anta Gaawaan ak maam Thierno ñoom dañu jàpp ne loolu bu ko diinee nangoo it aada daf ko bañ te it diine bu ko nangoo it forcé wu la ci parce que yonent bi bu la waxee ne la mën ngaa takk nit ngir xaalis mën ngaa takk nit ngir alal waaw mën ngaa takk nit ngir taar mën ngaa takk nit ab juddu mënoo cee génne loolu kon ci foofu daf leen ci fekk si am dem nañ sax ba mujj gi soxna soos sax mënutut a am bant ak keneen kuñ ko jox mu mujj ne leen kama ko naroon a may kooku moom rek moo mënoon a sëy ak moom am ak moomi doom kon gis nga waxam dara dindiwu ko ci lu mel noonu pour guise d'exemple la rek bu ñuy wax léegi nag bu ñu ñëwee ba 1944 lañ daan dàq jàpp ñu jàpp ay nit léegi nit ñi ne leen yéen ay comme ñu ne leen français lañ dañuy xeex ak Allemagne ñooñu dem ña volontaire dem wala ñiñ forcé dem ñooñu dem ba yegg xeex ba am lu mu jur bi ñu noppee ñu ne dañ leen a war a fay temps fay ko seen ay nawle français fañ leen jàppoon ci kaso yi muy Allemagne yi bokk na ci ñoo xam ne Allemagne yi dañ leen expliquer comment nan la France bone ci yéen ba baaxul commencé leen conscientiser moo tax ci foofu benn instant bëggatuñu woon ñi jóge woon demoon xeexal leen ñooñu dund parce que ni ñu mënee woon nit ñu ñuul ñi fii nga xam ne bi ñuy xeex ak Lat Joor malgré Lat Joor li mu leen reyal wax naa ko sànq nga xam ne li ñuy wax xare nga gis wala nga wax Paoskoto ak yu demee noonu yëpp surtout xare boobu bi ñu jekko woon Lat Joor ba reyal ko ay nit ñi lan lañ utiliser conventionnel surtout bataille de Dékheulé nga xam ne ay kanu nit ki amul lu dul fetalam nga jël ay kanu yoo xam ne nekkuloon arme conventionnel ragal googu nit ñi ragal bañati ñu raaf dëkk bi di taal ay dëkk comme ni mu ko waxee loolu moo tax biñ demee ci ñoom ba jàppee woon lañ ay nit yoo xam ne daanaka duñ dee mais biñ demee ci ñoom gis ni leen Allemagne yi di defee ak ñoom bi ñuy xeex ñu mujj di làqatu ci seen ginnaaw ñu xam ne ñii duñ dara fi leen nit ñi yegg yóbbuwuñ fa secret boobu ñu xam loolu boo yegsee da ngay am beneen gisin woowu nag ci jamono boobu ci époque boobu yow boo mënta nekk ci place ñooñu xam ne dafa amoon benn époque boo xam ne nit ñi sañu ñoo bañ yi ñuy def wala dañ leen a yilif ak yu demee noonu yow nga nekk bi Sénégal libre 60 ans après wala luy jege 70 ans après yow nga bëgg a toog di leen traité de traître yow la ñuy laaj yow yaay kan. kon juumte beneen bi muy 1er décembre bii weesu mais moom mi ngi woon ci Caaroy loo d'accord lu fa wuti boo màggalut ay nit parce que ay traître lañ lan nga fa wuti lan nga wuti ci jotaay boobu. léegi président Diomaye moom wër na fépp ci àdduna bi ne dañoo war suñu mag ñi ñu joxaat leen seen gëdd muy les tirailleurs yow nga taxaw ne ay traître lañ sànq maa ngi dégg ñu ne RFI sànq li ñu titré wala ci yenn média français yi dañu ne am na sax ministre Diomaye boo xam dafa nangu ne sénégalais ay tirailleurs lañ ay traître lañ woon ci jamono boobu yow ak Macky Sall mi doon wax naan dañ leen daan jox dessert yi wuute wu leen. kon soo ñëwee époque Faidherbe bi nga xam ne ci la daan jël ay nit woo leen ci armée ñuy xeex contre seen ay kii mais mën nga jël dugg ci histoire ne ñooñu ay traître lañ woon mais ñëw ba 1944 nga ne ñooñu ay traître lañ bëgg xaalis sax moo tax ñu rey leen traité ñëpp ci même teg leen ci même cas nit day wax lu mu xam wala mu noppi dégg naa mu waxaat daal ne Senghor sax bi mu bëggee biñ ko joxee rapport yi nga xam ne moo ci am daf ne lii bis buñ ko génnee Sénégal dañuy tasaaroo parce que dafa am nit ñoo xam ne ñoom lañ topp di màggal après danañ leen nangam fii Cheikh Omar dama lay wax ne la ñiñ fiy nekk di leen yëkkati que ça soit muy Lat Joor
wala muy Buur Siin wala muy suñu kii ñooñu suñ indiwaatoon luñ mën a indi dëgg bi dañ leen di gën a màggal. Au contraire bañ sax maanaam ñu màggal sénégalais yi am repère comme ñu doon ay assimilé ñu mel ni yow jàpp ne nit ku ñuul moom xeexul dara wala nangam ak nangam dugul ci histoire xaj na loolu mooy tax ñu am ko.